nga judd sa ndey ak sa baay tànn la turu Cheikh Ahmadou Bamba nga juddu yàlla wërsëgale nga sant sëñ Tuubaa wii sant Mbàkke ñaar ñooñu maa ngi jëmee yeddaa nga ci ñoom ndax dafa am ñaari kuréel yi am na ñu tudde turu sëñ Tuubaa am ñoo xam ne sant sëñ Tuubaa wii dem bay jukke ay hadis ci mbindi sëñ Tuubaa yi di wax naan hadis ba mu dëppool wérul ak nangam ak nangam ku ko yëgul it mi ngi tàmbalee xew fi ñu toll nii loolu alak sa bopp mënu koo weesu sa ndey ak sa baay tudde la Ahmadou Bamba nga ne fa ñukk yoonu murit dem bokk ci yeneen i jamaat di leen wan naan la ma fa gis dama koo xamul moo tax ma bokk si fii mënoo wàññi sëñ Tuubaa dara mënoo ko wàññi dara doo tax benn dara jaam wàññee ko wala murit yi wàcc ko fi waylun liman anni tawalla mudbira ba'dal iradati wa anni sabara sëñ Tuubaa nee na ku xas ba turu murit jib ci sa kaw ñu ne la murit nga wuyu nee na nga dellu ni ma fi ñukk muñ ma nee na mbugal ak toskare ñeel na la waylun liman anni tawalla mudbira ba'dal iradati wa anni sabara darajati ta'lu wa laysa tanxafit wa man naha min al wara xaf di xufit sama daraja day yëkkati ko ba faw te du suufee mukk mbindeef yi yàlla sàkk ku ma bëgg a suufeel yàlla suufeel la ki nga xam ne aj màkka lislaam ko santaane te nee na la boo ma xasee ba xam di ngan ma soo demee di wër kaaba gi di ay yàlla nanguwul sa tawaaf yàlla nanguwul sa aj tawaafu kulli man alayhi ankara indal ilahi wa nabi lan yuskara shaqaaw man lam yaxwani bayna dari wa bayna zaqoomin yukabkabu sari sëñ Tuubaa néewul ku jébuluwul ci man rek da nga loru daf ne ki ma dul bànneexoo ki ma bañ nee na dana lekk ñaxum zaqoom ca sawara dana lekk dari te nee nañ danañ ko nërmeel di ko këpp-këppal biir sawara yaquudu man lam yaxwani al xilaasu li mawdiin li ahli di laasu nee na ku ma dul bànneexoo bañ ma ay ponkal yu am kattan dem ca kaw ñoo la naan cas di la dóori kurpeñ ci biir sawara dilaas mooy kurpeñ suñ borom bu la joxee wërsëg da ngaa war a sant yàlla wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis bul bokk ci ñi ñuy wax yaarifoona ni'matallahi summa yunkiroonaha Ahmadul Mubarak dafa ànd ak Cheikh Abdoul Aziz Dabakh ñu génn ci benn bunt ci bunti Faas ci Maroc ñu jéggi benn pont ba jàll mu ne ko pont bii lu mu fiy jëriñ mu ne ko dox diggante nit ñeeg ndox mii ak botaxe bii mu ne ko bu mënatul woon loolu nag mu ne ko kon mu jóge fi moo gën mu nekk fi mu ne ko yonante yaa ngoog ak wàlli yo gaa ñu baax ñeeg sëriñ si buñ mënatul a jël nit ñi jàll leen ci yàlla ñu bañ faa nekk moo gën ñu ne fa waaw ñun suñu gaa ñu baax ñi ñu topp dañ ñoo xamal ci yàlla lu ñu xamul ndax dogon ko nag ñoom du ñu nekk jullit ñoo ñu jàngal alxuraan ñoo ñu wan yàlla ak yonantam nga dem sa baay ne woon ñàcc ci Cheikh Modou Fadal Mbacké wala ne ñàcc ci Cheikh Modou Moustapha ñu di leen yebal carrière ñuy gas ay xeer ba tabax jumaay Touba nga dem jàng as arab am minha xaarijiya dem Arabie Saoudite ñu soppi la nga ñëw naan da ngay critiquer da ngay dingat kan ngay lor sa bopp dong ngay wàññi mënoo wàññi kenn dara mënoo wàññi kenn dara mënoo wàññi Cheikh Amadou Bamba dara Muhammad ibn Abdul Wahab am ngiram la yor doctrine am la yor ñun yor suñuy mag ñu jàngal ñu yàlla xamal nu yàlla wan ñu loo xam ne kenn mësuñu koo wan bul xalaat mukk bëgg ñoo bàyyi loo gaañoo ñu fekk si la ci li nga nekk Muhammad ibn Abdul Wahab ibnu Taymiya mooy sëriñam moo ñëw tere ziyaare bàmmeel lu ñuy bind seen téere ziyaare bàmmeel ñett la bu shar'iyya bu bid'iyya bu shirkiyya nee nañ ziyaare bàmmeel ñoom wahabi yoon yooyu ziyaare bàmmeel ñu ne ñett la bi sharia an nangu ak boo xam ne bidaa la ak boo xam ne kéefër la ñu ne bi sharia an nangu benn kepp la lu waa ji baax boo ñëwee ñaanal ko rek te dem sa yoon loolu lu bees la téere yi ñëkkoon di jàng ba fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko ba bi wahabiye ñëwee dañu ne woon nit koo xam ci yamamaay doo nga xamoo ci moom wenn wiw soo ñëwee ci bàmmeelam demal fa féete wetu ndeyjoor bu dee góor nga tolloog ndigg la bu dee jigéen nga tolloog mbagg yee ñaanal ko bu dee koo xam ne am na wilaaya doon waa ji baax mu yonantu wala wàlli wala nit ku yiw nga xam ko ci mbaax boo taxawee ci kanamam ñaanal ko ba noppi da ngay dem féetu ko ginnaaw tàllal ñaan sa aajo yàlla dana faj sa aajo loolu lañ ma sa xam ci téere yi de Ibnu Abdul Wahab ñëw tere ziyaare yi bàmmeel tere jokk ci barkeb gaañu baax ñi daal di wax ne tabax bàmmeel araam na nekk koy def yéefar nga wax ne ñaan ci barkeem yaa ngi koy jaamu te jaamu yàlla dong lañ koy war a def xoolal yooyu interprétation ñu daal di koy dàq xajatul kër baayam mu dem ba dara iya fekk fa suut ñu ànd ñoom ñaar fa la liggéeyam tàmbalee sotti waaye dama ne
jaar ci képp nit ku baax ngir sa aajo faju sharia daf koo nangu te lu ñu xemem la tàmbalee ci yonent yi ak ci salafu saalih maam Adama alayhi salaam ñaan na ci barkab Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo waral yàlla jégal ko lekk gam lekkoon ca garab ga ba mu defee bàkkaaram booba daf ne yaa rabbi asaluka bi haqqi muhammadin illaa xafarta lii yow suñ borom ci barkeb Muhammad maa ngi lay ñaan nga jéggal ma tooñaa nga li ma la tooñ suñ borom ne ko yow noo xamee Muhammad te bindaguma ko mu ne ko ah kay ba nga ma bindee ba dugal ruugi ci sama kaw ci sama biir ba samay bët ne xapp ne xefeet sama bët dal ca keppaarub aras maa ngi fa gis ñu bind laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ma xam ne koy jël sa tur di ko jaxasee ko turam ku la ñaan ci barkeem nga nangu mu ne ko ah kon day wax nga dëgg jéggal naa la ci barkeem Muhammad walaw laa muhammadun maa xalaqtu ko dogoon ko nag Muhammad du ma la bind rawaahul hakim wa sahahu tabaraani Bilal ibnul Xaaris saxaabi bu màgg la ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee Aboubacar jóge fi jamono yi Seydina Umar ibnul Xattaab bekkoor bu rëy am ardul Hijaaz